kàddu gaa ngi noonu waa Njaareem ñépp ñu ngi lay déglu. muy lu tuuti lu jóge ci lu bari. waxtaan wi itam ñu bañ koo barkeloo waaye ñu fas ko yéene jariñoo muy tomb yi ci nekk ak bind yoo xamante ni dañ ko war di nafar nu jàpp loola di ko fàttali moom nag buñ ko waxtaanee njabootuk Sëñ Tuubaa gépp lañu waxtaane ndax damay wax ni doomi Sëñ Tuubaa yépp Sëñ Tuubaa lañ niru waaye ñoom ci seen bopp nag niroowuñ waaye ñoom ñépp sëñ bi lañ niru moo tax ku ci waxtaane rek mel na ni ñoom ñépp lañu waxtaane lu tax muy waxtaan woo xamante ni danañ ko teg ci nattukaay yoo xamante ni ku ko dégg danga ko mën a jariñoo lu doon waxtaanu daanukat lu doon waxtaan woo xamante ni loolu ñuy sos la mbaa loolu ñuy fent ndax doomi Sëñ Tuubaa moom jërta moolan du ko mat ndax cër bi leen suñu borom sédd nit da amul cër bu ni toll moo tax daanaka du jar di sos walla ngay dugal yeneen yoo xamante ni bokku ca ñoom am koy mag muy nettali ñu wax Sëriñ Baara Ñang Jaabi nee na sëriñ bi daf leen a woolu woon moom ak sëñ Dame Abdourahman Lo ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Fallou ak Mouhamad al Fadal nee na sëriñ bi yebal leen ci ab néeg boo xamante ni juróomi koñ la sëñ bi wax leen ñoom ñépp kenn ku nekk koñ ba muy toog ni leen koñ ba féete penku na ngeen ma ko fa baal mais bañ demee ba toog ab diir sëriñ bi ñëw mais bi mu dugg see mu nuyoo jawali ca koñ ba ca penku daal di toog ne daal ni Mouhamadou Moustapha mu ni ko Mbàkke mu ni ko jataay bi maa ko sàkk woon ne samp baaramam ci gannus bi ci suuf bës ko ba juróomi baaramam yi dugg ci biir suuf ne sëñ bi wax leen ni leen ndax xam ngeen lii lu ma ci jublu ne ñu ni teg kenn tontuwut ne mu dellu baamtuwaan ko kenn tontuwut ca yoonu ñetteel wa ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ni ko boo nu dimbalee danañ xam loo ci jublu mu ni dama bëgg li may wax ak yéen waxtu yu juróom doon ci seere ne daan ni ko Mouhamadou Moustapha mu ni ko Mbàkke mu ni ko fàggul naa leen ba addunay tukki ku ngeen fi taseel yéen a ko gën bàyyi ne sëñ Dame Abdourahman Lo ni ko waxtaan wi bu yemoon foofu dana neex sëñ Tuubaa ni ko dana ko weesu mu ni ko fàggul naa leen bis bu ngeen fi yendooti mooy dàq seen démb loolu de xanaa wutkatub alal mënulu ko doom ja mais ñu déedéet mu ni fàggul naa leen seen roo yi bu tàggalikook seen yàpp yaram yi danaa leen tàbbal àjjana àjjana jama leen di yóbbu nag suñu borom daa bindul àjjana ju ko dàq waaye ju bindoon ju ko dàq fa la leen jëme ni ko àjjana joojee nag bu ngeen ca demee du ngeen ci fekk yaari tur yu dàq seen tur yi ne li ci des nag mooy yàgg fi ak mucc bàyyee naa leen ko su ngeen ko bàyyee mu set su ngeen ko bàyyee mu taq mu booy kon da nga gis ni daanaka jëru di jéem a sos walla di cay jéem wut lenn loo cay mottali ndax loolu yi leen waajur yi defal keneen mënulu leen te ñoo yóbbaale ña ca des damay wax ni ña dañoo teewee jataay ba rek waaye yóbbaale na doomam yépp mu tax nag tam ñu jox leen wàccuwaayu sëriñ bi ndax sëriñ bi moom du kenn ci ñoom day wax ni sëriñ bi moom yoonu murid yépp boo ko boole woon ba mu doon benn birig nga teg ko ci balance jël Sëñ Tuubaa teg ci balance sëñ bi wat na nun ñépp moom du ci kenn ndax mboolem yoon wi kenn ku ci nekk la nga doon Sëñ Tuubaa tax nga doon te moom li mu doon kenn ci ñun taxut mu doon li mu doon kon du bëgg sa waay bu mu tax nga jël palaasub sëriñ bi bëgg ko caa teg loolu itam
mat naa bàyyi xel. sëñ Moussa nag daf daan wax ni bu leen ma natt ci sëriñ bi waaye da ngeen may xool ci ñi ma fi nekkal ba may dem. bu leen ma natt ci sëriñ bi waaye xool leen ma ci ñi ma fi nekkal ba may dem. noonu nag la dundee. mu mel ni su alxuraan waxee ni minal mu'minina rijalun moom day góor yàlla yooyee ca la bokk. ràññiku lool ci course bi mu doon daw. ràññiku lool itam ci taxawaay bi nga xamante ne ni taxaw na ko ci kanamu sëriñ bi. taxaw ko itam gannaawam. taxaw ko ci njaboot gi. muy point yu bari yoo xamante ne nii mënees na ko waxtaane jële ci ay bind yoo xamante ne nii dana nu soññi, dana tax ñu feddliwaat sunu laxasaay, dana tax itam ñu xam bu baax nu ni àndi ak sëriñ bi. ndax bëgg bu fekkee àndul aku xam loraange ji mooy ëpp doole njariñ la. te danga koy jël misaal ci weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey. waaye ñàkk xam nu mu cay jariñoo nag moo tax bakkanam des ci. moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. sëriñ Moussa Ka itam wax lu am solo. sëriñ Touba di maanaam dex nga xam ne sëriñ Touba la jël jox ko muy misaalum dex. ku dem duy ku soobu ne mes ku génnee duyal moroomam. waaye nag lam ca teg loolaay la am solo mooy ku soobu dex na xamum ndox. dof bi yeewul ndox lewet na te wex xatt ci biiram. am na yoo xamante ne ni sëriñ bi du ko nangu mukk, moo tax nu war koo jéem a xam. moom nag xëy na xam ko du yomb waaye xam lim bëgg moom yomb na, ndax lim bëgg ci téere yi la ko def. te fu mag nekkul ay waxama ko fa nekkal. sëriñ bi moom neexuta sosol ndax daa bind. sëñ Moussa nag ci tomb yi ñu bëgg a joyal sunu waxtaan mooy taxawaayam gannaaw sëriñ bi. sëriñ bi am lu mu ko batale ci boppam, wóolu ko ci itam, bàyyi ko it ak ay waajur yoo xamante ni ñoo ko sëriñ Tuubaa ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, te am wet gu leen sëñ bi féete woon doon leen ca taxawu. bàyyi fii itam ay nit ñoo xamante ne nii wut yàlla rek moo leen fi indi woon. bàyyi fii itam njaboot gu toll ci taxawu. bàyyi fi ay naal yooyu yépp nekk ci kaw boppam, mu war caa taxaw taxawaay bu am solo boo xamante ne ni histoire dañu di ko waxtaane ba nëgëni. nga xam ne li tubaab di wax bonne gouvernance mënoon nañ koo jàng ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. muy ñi nga xamante ne ni ñoom la bokkaloon sëriñ bi. kenn ku nekk ci ñooñu gisoon na boppam ci lim bokk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. te loolu daa bokk ci politique am, bokk ci méthode doxinam, mooy njabootuk sëriñ bi yëg ni moom kat lii mu yor ñoom seen wàll ngi ci. ndax moom dafa daan wax ni njaboot gi del leen teel a xamal ni li ngeen yor ci lañ bokk, ndax mbubb bu la wóoree ni da nga ko sol doo ko tilimal. loolu bokkoon na ci jàngalinam. waaye ñu gis taxawaay bu am solo boo xamante ne nii taxaw na ko gannaaw sëriñ bi, muy dénk gi ko sëriñ bi dénkoon ci ni naa dem Touba te bu xat damm. loolu bokk ko sëriñ bi dénk doonut lu yomb. bi ko sëriñ bi dénk itam doonut loo xamante ne nii lu neex a def la. ndax faw ñu bàyyi xel ci ni
sëriñ bi muy ñëw Njaaréem résidence surveillée la fi indaale mooy daane ci ay loxo yoo xamante ni nii liibarut wenn waxtu wu man di doon ñoom ñu ngi koy saytu di xam ay jëmuwaayam ak lenn ci ay yëngoom nga xam ne sunu delloo ci 1895 ba ci 1927 jooju yi sëriñ bi jógul ci ay loxo fanweeri at ak ñett yoo xamante ni fu mu fi yendu mbaa mu fanaan fa ci coobare tubaab yi la loolu amee ndax prisonnier la bu ñu jàpp fu mu fi nekk ci diggante boobu rek diggante 1895 ba 1927 foofu sëñ bi toog tubaab yi ñoo ko fu bàyyi kon doonut woon lu yomb bu suñ borom dikkee akub dogalam ñu déplacé ko ci place yóbbu ko ci beneen place loolu doonut woon lu yomb ndax fukki at ak juróom yi mu am Njaaréem def nañ ci ay yoon bokk yi ñaan autorisation ngir mu dem Touba nammanti ko ak dëkk ba waaye dañ koo gàntal ay yoon dem nañ ba mujj gi sax ñu ne ginnaaw ci mbay lay njaboot gi di yëngu nañ ko may nawet mu dem Touba dellusiwaat ginnaaw bi mu ne su fekkee ñoom ñoo koy may nañ ko ba moom soxlawut seen dara nga xam ni ñaari yoon la fi génne 1918 la fi génn dem Xuru Mbàkke 1922 mu demaat fi Ndakaaru muy di ko gouverneur général woo ba keroog suñ borom ñëwee akub dogalam muy fukki fan ak juróom-ñeent boobu Cheikh Mouhamadul Moustapha jógee Daaru Ñaaxeen te jaar gaawaan ñëw fii diggante tisbaar ak takkusaan te mag ñi wax ko xibaar yi ñu am ak kumpa gi dox seen digg ak sëriñ bi ci fan yi te ba mu jullee timis ba pare mu tàbbi ca biir kër ga gis ni la sun borom dogal dige woon loola agsi na tey mu gis ni kon responsabilité yoon wi la ko Sëñ Tuubaa doon tënk ci kaw waggam la aje kon mu mel ni ci waxtu woow yi la yëg ne responsabilité bu mag aju na ci kaw yi waggam muy la taxoon sëriñ bi doon ko dénk la taxoon ci wéetaay mu wax ak moom loola agsi na moo tax sëñ Bay Jaxate daan wax ni sayamu rëy wañ daan musloo ko daw la la yàlla mu wettali ko yàlla ànd ak pas-pas ak pëstéef ak fit ak jom ba li ko sëriñ bi dénkoon muy naa dem Tuubaa te bu xat damm loola mu am ci waxtu yu néew muy jëf joo xamante ni jëf ju mat a bàyyi xel la ndax buñ ne sëñ Moussa moo yóbbu sëñ Tuubaa rek buñ ko bëggee natt ci jamono jii ñu toll day yomb lool waaye booba nag yombut ndax loxo yi mu nekkoon ak lu taxoon ñoom ñu di ko garder ndax jaaxal gum leen jaaxal ak semmal gu mu semmal jamono ci wàllu yu bari yoo xamante ni jéem nañ ko fa nappatu mënuñu koo jot lañ doon jéem ñoom muta suñ borom defal ko boppam kon daa mel ni laneen wareen na caa mën a juddoowaat su fekkoon tubaab yi jot nañ ci jëmmam faw danañ jéem a étudier ba xam kii ban saaru nit la ndax lu tax fanweeri at ak ñett yooyu ñu yor ko di jéem lii muta te bi suñ borom dikkee mu jàppandi lool
loola jàpp naa ni bu fekkonte ni jot nañ ca faw mbir lay doon nga xam ni lam bëggoon sun borom dogal na ko waj'al ilahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaayi xayri man abad ak lam doon wax ni yasir ruju'i li tuubaaya mel ni dellu tuubaa gi jàppandi na lool te xat dëmmut mooy coow jibut mu am ak bëggam waaye tubaab yi taxut ñu tell gannaaw taxut itam ñu tekki seen ngemb ndax ginnaaw bi njaareem ni mu doon doxee ci wàllu commerce bi fi Sëñ Tuubaa di nekk par rapport ak biñ ne sëñ bi dem na Tuubaa li nga xamante ni noonu la doon doxee ci droit yi ñu leen doon fayloo muy patente yeeg yi jëm ci wàllu yooyu tubaab bi di leen ko laaj bi bekkoor bi duggsee demuk sëñ bi wàll si ci yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne naaru libaane yi ak lenn ci tubaab yi ak sénégalais yi fi newoon dañoo def délégation ñëw seet si Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko dañoo bëgg a waxtaan ndax xam nañ ni njaarim mi ngi ci crise te crise bi li ëpp ci li ko waral mooy dem gi sëñ bi dem Touba xam nañ ni fa mu nekk suuf du yàq yaramam waaye dañ ko bëggoon a delloosi bu ñu xëyee publier rek ni sëñ Touba dellusiwaat na njaarim delluwaat fa mu newoon loolu ne biñ koy wax sëñ Moussa da ko fekk toog waaye ne daa ràbbale baaraam yi loxoom yi nii ni leen loolu rek moo ci seen xalaat ñu ni ko waaw mun leen néew ma du am de waaye su dee am sama bakkan bii du ko fekk sëñ Tuubaa daal déetuma nangu fi mu toll nii mu randu jëm fenn sëñ Saliou Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ma ko nettali te nee na Sëñ Abdu Lahat ko nettali te nee na Sëñ Abdu Lahat nee na ko maa fekke jataay ba te it lam ca teg na ni Sëñ Abdu Lahat ba ma koy nettali la ma ca tegal ni ma ca laa xamee ni képp kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg moo tax diir li mu fi nekk saa yoo déggee mu jël engagement da ngay dégg mun sa bakkan bi laa ci teg nee na foofa la ko jànge nga xam ne kon nee Touba toll tey ci dayo nee mu toll ci wàllu population fee mu toll ci wàllu développement dara waralu ko lu du tëdd ga fa sëñ Touba tëdd rekk tax bu fa sëñ Touba tëdduloon Touba du mel nee mu mel fa sëñ bi nekk mooy mel nee mu mel ndax Touba amut woon yoon ndox mi neexut climat ba waxaleesu ko amut pétrole jama amu fa or nekku fa lu tax nit ñi dalaf fi kenn mënta tëye sa bopp koo xamoon la Touba laa jëm loolu tëdd ga fa sëñ Touba tëdd rekk a tax loola nag liggéeyub Cheikh Mouhamadul Moustapha boo xamante ni ndénkaan la lu ko waajur wi dénk mu teg ci bakkanam ngir lii ko waajur wi dénk dana am muy sëñ bi dem Touba ci taxawaay yooyu itam mu teg ca suuf si sëñ Touba ko moom ci bàttin waaye saayir si mel na ni faw mu amaat yeneen jéego ak dox buñ ca dox ngir man koo màndargaal ndax àdduna daa am nu muy doxe am nuñ ko tërale ñoo xam ñooñ àdduna ñoo juboo ci doxalin woowu septembre 1928 ci la jot bàyyi Touba mu nekk ci turu sëñ Touba loolu itam Sëñ Blaat daf daan wax ni li ma gën a jaaxal ci sëñ Moussa bokk na ci mooy Touba gi nga xam ne fexe na ba ku sëñ Touba jurut amoo fa baat loolu itam tax na Touba am wàccuwaay bii mu am loolu bokk na ci taxawaay yi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Moustapha def na ko mu bokk ci naal yi nga xamante ne ni moom la ko sëñ bi santoon muy naal wu mag wee nga xamante ni moo nekk ci pénc ma nga xam ni mboolem taalibe sëñ Touba yi nga xamante ne ni mos nañ dara ci sëñ bi koo ci ne woon 1 milliard a ngi nga génn ci jumaa ji sa yoon déetu ci nekk mu lànk naal woowee ci njàmbaaruk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ay effortam ci la naal wi taxawee ndax naal wi bu ñu fàttalikoo sëriñ bi moo ko santaane woon ci ak nekkam joxe ci ndigal waaye tubaab yi xamaloon ko ni ko
jumaa ji nga bëgg ci dimension bi nga ko bëgg faw day am compte banque ñu dajale xaalis def ca ñuy liggéey bu jeexee ñu arrêté buñ dajalewaatee xaalis ñu tàmbali ginnaaw boo xamante ne ni binduloo woon na sëñ Mbàkke Buso ab demande ngir wut lu autorisation ngir tàmbali jumaa ca Touba sëñ Mbàkke Buso bind demande ba sëñ Touba bind ca suuf wane ni ci ndigalam lañ ko def tubaab yi nangul ko ca booba jamono itam fekk na maam Cerno Birahim amoon xaalis bu mu fi indi woon bu tolloon ci 20 junni ak juróom-ñett sëriñ bi dénkoon ko soxna suñuy wax Awa Sarr bokkoon na ci bëkk néeg yi newoon ci biir kër gi yore woon bunt sëriñ bi daal na ko dénk lu bari moom la ko dénk lu mat at ginnaaw bi mu laaj ko biñ ko waxee ni ko nag faw ñu dajale xaalis mu laaj lu loola muy 20 junni ak juróom-ñett sëñ bi waxee ni kon képp koo xamante ci moom nga aju na nga joxe 20 ak juróom-ñett ku ko mënta joxe ka yor sa kilifteef na la ko joxeel ñu dajale ca 5 millions ca jamono jooja def ko ci banque bu ñu wax BAO fa lañ ko def sëriñ bi tàmbali liggéey bi jox borom Daarul Muxti ndigal mu ànd ak seex si dem Touba ci 20 fan ak juróom ci weeru safar ca lañ dem Touba ci xam sësin ngir tàmbali liggéey ba wax nañ itam ni guddi gàmm lañ tàmbali yoon yanu ji xeer yee ca ndog di ko indi Touba rahmatullah alayhi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma doon na wax bis Baye Gallo Mbay naa ko ndax xam nga fu ma la jëkk a xame Baye Gallo ni ko man de fàttalikuwuma ko sëñ Cheikh ni ko keroog bi sëñ Tuubaa waxee nañ yanu ji xeer ya ndog booba laa la jëkk a xàmme ko nga yanu jiitu ma yanu topp ci yow loola ci nekkuk sëriñ bi la tàmbali ñu tàmbali ci 20 fan ak juróom ca weeru safar wa ba ca tëbaski wa di fukki weer ñu xiblaaloon jumaa ji ci jullikaayu iid bi jëm barabu soxna May wuti barabu sëñ Isaa Jenn fukki weer rek lañ ca liggéey ba arrêté ci le 30 avril 1927 tubaab yi suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ Tuubaa loolu fekk na fi sëriñ bi mu doon ay jafe-jafe ay wor itam dugg ca diggante tëlëri ak liggéey bi ba tribunal am ci aw yoon yooyu yëpp doon ay jafe-jafe yoo xamante ne ni détaillé ko du xaj ci waxtu wi bañ demee ci tamxarit wa sëriñ bi wàcc ab liggéey waaye sëriñ bi nag laata muy wàcc ab liggéey waxoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm gis naa ci mbindum Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana mu wax ni sëñ Moussa moo ko wax ni ko toog na ma ak sëriñ bi ñun ñaar képp yàlla di sunum ñetteel sëriñ bi wax ma ni ma jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm ne sëriñ bi wax ma ni ma may naa la lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am jox naa la ci ndigal defal naa la sam xel muy sa ndigal ni ko lu weesu tey bu ci waxateeg man nee na keroog it la ma sëriñ Tuubaa wax ni ma isa ay xasat ko xurubul ida fa nabbih la amiran su ma nam amir benn général la bu jàmbaare boo xamante ni nii kilifaam da ko naw lool kilifaam nag day nett li njàmbaaru ko amir daal ni boo tëddee guddi say noon yee la neel pëkk amir ba mu yëg bruit ba nga dem tëri te xam ne la ca war amir dana ko def nee na keroog la ma Sëriñ Tuubaa wax ni ma yoway sama ma amir loola mooy amoon na confiance ak kóoluteef gu mat sëkk ci ni lii mu ko bàyyee dana ci taxaw sëriñ bi nag bàyyi fi génération boo xamante ni nii génération bu mat a bàyyi xel la boo xamante damay wax ni Sénégal buñ jëloon seen mbir tarkiis ko ci génération bi Sëriñ Tuubaa bàyyi
danañ weesu fii ndax ñoom dañuy génération boo xamante ni biñ ñëwee fekkuñu fi ay moyens te li ne ci yoon wi lépp ñoo ko fi def te fekkuñu fi ay moyens dañoo créer ay moyens pour def dara mais xaaruñu ay moyens di leen fekk dañ koo créer te def nañ fi loo xamante ni ba léegi kenn dabagu leen ci ab liggéey bi jamono neexee te génération boobu sëñ Moussa mi ci mag ñeent fukki at la am Cheikh Mouhamadal Fadel ñeent fukki atam manqué na ndax sëñ Moussa ko magee juróom benn weer Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fanweeri at ak juróom benn la am sëñ Basiiru fanweeri at ak ñaar bi sëñ bii dem sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ci magaat te ñaar fukki at la am sëñ Blaat fukki at ak ñeent la am bi sëñ bii dem te moo mag ñi ci des génération boobu lu nekk ci yoon wi ñoo ko ci def kon jom ji génération boobu amoon ba tabax yoon wi ba mu agsi fii jom jooju su fekkente ni moo des ci ñun yoon wi weesu na fii mu ne te loolu dañ ko war a jàngat di ko teg ci taabal ji ndax du baatin jom rekk la te jom ba jom jeex mooy jom mooy bañ a des ginnaaw mooy jom dëgg mooy bañ a des ginnaaw te jom jooju rek la ñu wétali ko nga gis ni bi jafe-jafe yooyu amee tubaab yi suspendre autorisation bi sëriñ bi dem muy beneen jafe-jafe bu judd crise bi ñëw dolli ko wàcc waaye teewut sëñ Moussa la mu bëggoon rek la bëgg muy la ko sëñ bi batale woon képp la bëgg tubaab yi dugal ci ak caay-caay mooy nañ ko may jumaa ba pare xañ ko dañ ko koy may ba pare xañ ko ndax booba itam xam nañ ko bu baax a baax jàngat nañ ko xam nañ njariñ lim leen di jariñ xam nañ itam wet gim leen féete ci jàmbaar ju nangoo liggéey ba pare am maîtrise mën a boot ñépp fu fi ay tàkk ci biir réew mi buñ defee médiation jaare ko ci moom suñu borom def ci sutura loolu taxoon na itam tubaab yi di ko bàyyi xel moo tax tubaab bi bëgguñu woon seen diggante ak moom yàqu waaye loolu lépp itam day jàgg delluwaat rek ci njàngalem sëñ bi da ko waxoon ni ko tubaab xaalis tubaab moom xaalisay yàlla moom la gëm te moom lim ci am mënoon na ci jëflante ak ñoom waxtu wu ci ne ci xeeti teranga ndax daa am baat bu am solo bu sëñ Moussa wax sëñ Moussa dañu àdduna bépp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teranga lay doon mbeddum teranga rek ci nga mën a yilife ñëpp waaye du baatin du doole sayir ju lenn lu la yàlla mën a may yoo xamante ni mën ngaa toog ci kaw ñëpp teranga rek parce que nee na as gor boo ko teralee tëral nga ko boo ko toroxalee tuxal nga ko teranga jooju nag ci la doon doxe ak ñëpp moo tax tubaab yi nii nañ ko may juma waaye nañ ko ko xañ niñ ko koy maye mooy nañ ko d'accordal signer autorisation bi waaye niñ ko koy xañe mooy dañ koy teg ay conditions yoo xamante ni mënu ko su ko defee dana retiré wu te suñ diggante ak moom du yàqu ñu ni conditions yi muy yoonu saxaar lañ koy defarloo diggante Njaaréem ak Touba ndax bagage yi nga xamante ni moo war a liggéey jumaa ji oto yi mënu koo sëf te bopp du ko yenn saxaar rek moo ko mën a yóbbu te saxaar gi Njaaréem la yem biñ ko waxee moom it mu ni teg na yittee jumaa ji léegi yitteem jëpp mooy yoonu saxaar nan lay def ba mu am mu bind lu leetar jox ko Bouna Albouri ñu yóbbu ko conseil privé ñu boole ko ci seen ordre du jour ñu waxtaan ci ñu ni léegi il faut ñu envoyer rapport bi France parce que mooy kilifa gi moo leen njilif mooy gouverneur ñu envoyer rapport bi ñu jàngat ko d'accord ci ni mën naa ne waaye tubaab yi dugal ci am lënt ndax ministre de la colonie laajoon na financement bi ngir yoonu saxaar Jurbel Touba waaye bëgguñ ko bëgg a sonal ak gañ gu ñuy bañ li mu bëgg a taxawal mu taxaw ndax xam nañ jumaa lu muy représenté ci l'islam rawatina nag juy sëñ Bamba teñ songoog sëñ bi ay at sëñ bi bëgg a am ndam ci seen kaw te ndam loolee mu bëgg koo fésal ba manifesté wu te loola dafay feeñ ci ay waxam nag ñaa ngi nettali bis boo xam ne dañ ni sëñ Mbay Sarr dafa jóge quartier kër sëñ Mbay Sarr di tëggu di ñëw ñu ni sëñ bi daa dégg tëgg ma xam naa mag ñi toog ci wetam di reeteet naan Babacar Sarr mooy tëgg ne sëñ bi la mu duggee ca wax ja dañ leen mag bu dañuy réer lu muy def dañ koy laaj ba xam fu mu ko teg bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko yëngu bi lu ko waral ne mu wax ni ko dangaa bëri ba daan te bàkkuwoo loolu la sàpp xol mënta muñ moo tax ma for na nii di la bàkku ne sëñ bi ni ko Mbay Sarr danaa bàkku
dama ci àggu sama jumaa ji ca Touba bu àggee mooy saw ba kenn ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa am na ndam ci lislaam ndam loo xamante ni ku yàlla bind ngay wooteel yàlla musoo am ndam lu ni toll te symbole ba rek moo ko wane. nga gis ni kon sëñ Modou bi mu dikkee dañu léegi moom yoonu saxaar la bëgg bi ka fi dellu siwaatee commandant de cercle bu Diourbel moo ko woolu wan ko ni ko demande bi ñëw na nangu nañ ko waaye nag ci ay conditions lay la sëñ Modou laaj yan condition ñu ni ko léegi ouvrier yi nga xamante ni ñooy liggéey yoonu saxaar bi junni nit lay doon ak juróomi téeméer te yaa koy wut ndax ñun ouvrier yi ñu amoon dañ leen a yóbbu Madagascar sëñ Moussa ni leen nangu na junni nit ak juróomi téeméer ndax booba dafa fekk yoonu saxaar yi nga xamante ni nii gouvernement France moom la waroon a teg na ko ba pare te mooy Dakar Thiès Dakar Kaay Dakar Louga Saint-Louis Thiès Louga yooyu nga xamante ni nii seen intérêt la benn ñuy collecter gerte wala ñuy transférer ak jur ngir indi ko yooyu wala ñuy dem Bamako ngir yóbbu ay bagages yooyu moo doon seeni privilège ñu wax ko ni ko léegi liñ bëggoon a teg ci yoonu saxaar teg nañ ko ba pare léegi li ci des mooy commercialiser ko ouvrier yi moom dem nañ mën nañ laa jox ay technicien nag sëñ Moussa ni leen nangu na junni nit ak juróomi téeméer ñu ni ko junni nit ak juróomi téeméer yooyu seenub dund yaa koy gàddu mu ni leen ba tey nangu naa ñu ni ko seenub dund itam ceeb lay doon bu ànd ak diw te day am ndawal du doon cere du doon laax ndax liggéeyub suuf dafa diis du n'importe qui moo ko man ba tey mu ni leen nangu naa ñu ni ko junni nit ak juróomi téeméer yooyu nga fi dajale su ci kenn tooñee ba yoon war koo topp ci yow lañ koy àtte ndax yaa leen fi dajale mu ni leen nangu na ñu waxaat ko ni ko léegi yoonu saxaar gi fi muy tëdd diggante Touba ak Njaaréem suuf sépp moomoo su jaaree ci toolub jàmbur te borom mënta mu ñëwee dee dommage borom suufu jàmbur boo ci jaarale dara su borom dee laaj ndàmpaay yàq koy jox si Moussa ni leen nangu naa nee na ñu waxaat ko itam ni ko nag léegi àpp bi juróom-ñaari at lay doon su fekkente ne liggéey bi aggut loo ci defoon da nga koy ñàkk ndax dañoo amaat yeneen occupation yu ñu gën a ñor ci lii mun leen ba tey nangu na sëñ Moussa teg ke ni tubaab yi dañoo xamut waaye buñ ca tegoon ni ma da ngay sol soldaar heure sàngam ba heure sàngam door am yoonu saxaar ma solo ji soldaar ndax liggéeyal sëñ Bamba jaral na ma ko loolu ay engagement la te loolu bi mu koy def ay atam weesoogut ñeent fukki at su toppee ñaara cay topp wala benn ndax sëñ bi daa dem rek mu songu liggéey bi ñu gis ni bi mu jógewaatee kër commandant ñëwaat fii ci kër gu mag gi daa dajale cheikh su mag si ak benn ci bokk yi wax leen ni tubaab bi moo ma wolwaatoon ngir yoonu saxaar woow wi ma bëgg diggante Touba ak Njaaréem te lépp aju rek ci liggéeyu sëriñ bi waaye dañ ma wax loo xamante ni nii dama bëgg jottali ko ba kenn ku ci nekk xam noo cay dikkee mu wax lim bi muy junni nit ak juróomi téeméer Cheikh Mouhamadul Bachir ni ko loolu day mel na ni bu kilifa gu ne joxee juróomi nit li aju ci yoon wi xaju ci waaye xalaat ba daa jàllul mooy sëñ Moussa ni mu ñemee tubaab bi ak engagement yi mu jël ak mag ñi ni ñu xamee tubaab ak caay-caayam jàpp nañu du ci génn tax am ñoo xam ne dañoo reculer taxaw na la jàpp seen bopp am ñoo xamante ni it wanoon nañ ko gannaaw ba mu xam ne dañ ko wan gannaaw waaye taxut loolu lépp mu yëgal ko yaramam ndax xam gum xam Sëñ Tuubaa akub defaram te loolu itam lu jafe la nit wan la gannaaw te manifesté woo wan ko ni ko yëg naa ni danga maa wan gannaaw loolu lu jafe-jafe la te am na ci benn bis boo xamante ni daa génn ci kër gi di dugg siwaat am mag mu taseel ci mag ñi koo xam ne nuyuwu ko continué jàll am ñi topp Sëñ Moussa ko ni ko diw di alko na Sëñ Moussa ni ko gees ni ko lu ko alal mu ni ko nga nekkal fi Sëñ Tuubaa mu romb la ni mel ne ku romb jàmbur Sëñ Moussa dañu ko tuubal li nga wax ki ko defar du defar lu yàqu ki ko defar du defar lu yàqu day xam ni kii dafa gëlëm rek waaye bu xippee dana ñëw moo tax mu ni ko tuub ko ki ko defar du defar lu yàqu Sëñ Tuubaa du defar lu yàqu mukk ci àdduna moo tax foofu xaw am jafe-jafe waaye bi mu amee jafe-jafe Cheikh Ibra Fall moo daal di joxe juróom-ñaar téeméeri nit
te sëñ Moussa nee na bëggoon naa joxe lépp waaye maa ko ni liggéey sëñ Tuubaa kenn du ko akki moom da ngay bàyyi ñeneen def. sëñ Mandumbe teg ca téeméer, sëñ Amsatu Lo bu Ngabu teg ca téeméer, juróom benn téeméer yi ci des ci sëñ Moussa ak ñi bokkal sëñ bi ñooñu la génn foofal juróom junni ak juróomi téeméer yi mat. junni ak juróomi téeméer yooyu tubaab yi dañ ne ko du ñu yam ci limub junni ak juróomi téeméer, dañuy ñëw seet si leen ba xam ndax apt nañ pour liñ leen di def la wala déedéet. ñu yebal ñaari tubaab ñu ànd ak beneen wolof bu ñuy wax Jupiter Ndiaye ñu ñëw dañoo xëy di rappel ba jant bi so ñu bàyyi ci suba sa ñu xëy di rappel ba yor bu tàng junni ak juróomi téeméer yi door a mat ñu ni ko léegi sa waa lim bi baax na. bi nga xamante ni loolu am na ci la am convention ak Éwilil bu Bawol, moom lañ soppi tur wi tudde ko SAID ginnaaw bi ñu tuddaawal ko Sonacos Senghor ngir mu leen di fournir diwlin. waxaat société bu mag bu fi nekkoon bu ñuy wax Morel Prom ngir mu leen di jox ceeb parce que tubaab bi dañoo calcul kenn ku nekk 300 grammes yi ceeb 1500 personnes loolu ñeenti bërigo la ak genn wàll par jour. loolu moom la tubaab yi calcul 1500 personnes yooyu itam tubaab yi dañ koo xaaj par ay équipe lañ ko def bàyyiwuñ rek 1500 personnes yi subux loolu di dem groupe 45 personnes lañ koy xaaj 45 personnes yi day am benn chef d'équipe, am benn gardien, am tosigné, am convoyeur ak planton. 40 yi ci des ñooy ngàbb pic ak pelle mais par 45 personnes lañ ko def par groupe. ñetti 45 yu ne wala ñeent dañ koy wutal benn surveillant, suñ paree dañuy am benn surveillant général boo xamante ni moo leen di surveillant. surveillant général bi Modou Gueye assistant chef la woon boo xam ne taalibe sëñ Massamba jeunes yi la ne woon. bi mu ñibbisee la ko sëñ Massamba ni ko dégg naa lii sëñ Moussa di toppatoo am nga ci xalaat muy yoonu saxaar ndax France la ne woon. léeg-léeg bi ko sëñ Massamba di yebal muy dem di fekk sëñ Moussa booba dafa dem Ndakaaru fekk sëñ Moussa amoon yittee Ndakaaru waroon a gis gouverneur général. nee na Modou Gueye l'assistant nee na bi may dem sëñ Moussa dama fekk muy gisee gouverneur général nee na far ma dindi casque bi mu sol summi bot yi raam nuyu ko. ne gouverneur général dama xool ba mu raam nuyu sëñ Moussa ba pare mu waxaat sëñ Moussa ni ko gën na maa am ci yow confiance ndax kii lii mu la defal ba ma ko santoon mu lànk te sam réew la jóge te gis naa galon yi ci dënnam te lii mu la defal ba ma ko santoon mu lànk muy raam nuyu ko summi casque bi summi bot yi raam nuyu ko mu ne ko gën na maa am ci yow confiance. ñu doon fay itam dañ doon fay surveillant général juróomi dërëm lañ ko doon fay par jour. chef d'équipe bi ñaari surveillant simple bi ñaari dërëm lay am ak genn wàll. chef d'équipe bi ñaari dërëm lay am ki yor pic ak pelle dërëm lay am ak ñetti 15. dégg naa nag ci yeneen jataay yi waxtaan ñu wax ni taalibe yi dañ daan fayu ba pare rocc ko waat ci gannaaw dem siyaare ko sëñ Moussa waaye man ki ma nettali muy Fall Maajoor te bokk ci ñi doon liggéey dañu ma man de la ma ci am samay soxla laa ko daan faje te nee na bokk naa ci ñi gënoon a jege sëñ Moodu. kon mooy xalaat boobu xëy na nit ñi ñoo koy wax ngir bëgg lu rafet waaye gis naa ci ñaar ñoo xam ne bokk nañ ca liggéey ba loolu la kenn ki Modou Fatim Diaw la dañu ma sama mag moo ca nekkoon ginnaaw ba mu faatoo ñu jox ma palaasam la ma ca doon amee ci sama yitte laa ko doon def. Fall Maajoor it ni ma man bokk naa ci ñi ci gën a jege ndax moom ci ñi sëñ Moussa jëloon mu ànd ak ku ñu wax Cheikh Kane di bind liste bi nga xam ne daanaka liggéey bi bokk na ci ñi ci gën a jege ca la woon. kon liggéey la boo xamante ne nii liggéey bu diire la liggéey bi mi ngi tàmbali ci le 11 novembre 1928 dañ commencé yoonu saxaar bi le 11 novembre 1928 liggéey bi jeex ci le 14 février 1931 le 14 février 1931 ñaari at la liggéey bi déroulé ak ñeenti weer nit ñi di wax na juróom-ñaari at lañ ko waxoon waaye ñaari at ci lañ ko liggéey ak ñeenti weer ci lañ liggéey bi jeex. léeg-léeg it nga dégg ci murid yi ku xaabaabal naan juróom-ñaari weer lañ ko liggéey gas bi képp fukki weer ak juróom la te dañoo gas ba mu àgg Touba te yoonu saxaar bokkut ak ab tëli ndax buñ àggee ci aw tund dañ koy lelli suñ àggee ci aw xur dañ koy sëkk ndax point zéro lay départ looloo tax du yomb. Cheikh Ibra Fall dem na ci liggéey kilomètre 20 la leen fekk bi muy dem ci liggéey ba benn oto la yor boo xam ne marque Vassin la doomam ju ñuy wax sëñ Modou Mbend moo ko doon dawalal. ne ba mu leen jubee mag ñi dañ ni kii di ñëw Cheikh Ibra ñu ni kii di ñëw Cheikh Ibra ba mu leen jubee daa wàcce tànkam di dox mag ñi ni garab bu palmaan
la sol ak mbaxana moo xam ne laar baa ngi daanu ca gannaaw ne bi mu leen jubee mu ne asalaamaaleykum gaañ yi ñu ne waaleykum salaam mu ne asalaamaaleykum ñett yoon ne bi mu ñëwee taxaw daal ne ah gaa yi gis ngeen ma ñu ne ko ah Fall gis nañ la de mu ne ah man de gis naa leen mu ne gaa yi gis ngeen ma ñu gaa gis nañ la de mu ne ah man de gis naa leen ne ki ma àndaloon Cheikh Tall mi ma àndaloon mu ni ko jox ma nee na Cheikh Tall moo génne ak mbuus fecc ci ak gënn sox ko taal gënn gi ba mu jàpp mu fomp solom bi jox Cheikh Ibra nee mu xëcc sànni xëccaat sànni xëccaat sànni daal di téen daal ni ah gaa yi li ngeen ne ku xamoon li ngeen ne dana bàyyi lam ne te ñëw ci li ngeen ne ne leen liggéey bi képp ku ci yabal sa doom bu del seet di sa baay ku ci yabal sa taalibe bu del seet di sa sëriñ ni leen cokkoor bi day gis naa ko muy jolli ba ci aras ne ginnaaw bi la ni leen waaw ana yoonu Touba sax ñu koy bëgg a tegtal mu ni bàyyi leen ko damay bëgg a kamal de waaye xam naa keroog këram gi ci Xuru Mbàkke foo la yendu Daaru Xafoor astaxfirullah Daaru Xafoor la yendu bis boobee lañ wax ni ba mu del siwaatee ca la ñibbi Touba dem wet li Sëñ Touba nga gis ni kon ab liggéey la boo xamante ne ni liggéey bu am solo la ci yoon wi ñu inauguré ko le 19 mars 1931 la ci saxaar gi jëkk a daw jógee Ndakaaru jaar Thiès jël ay nit ñëw Njaareem gaare ci gaar bi Sëñ Moussa dugg ci ak lenn ci magi taalibe bi yi mu fi fekk ñu dem Touba booba itam gaar bu mag la yam loolu itam Sëñ Moussa wax na ni sëriñ bi moo ko waxoon ni ko fii yoonu saxaar gi yëngu saxaar gi fa ma tëdd bu mu ko yëg waaye kenn ku ne xam ne diggante gaar bu ak fële sore na waaye dañu woon fa ma tëdd yëngu saxaar gi buy ñëw Tuubaa bu mu ko yëg moo taxoon mu yemale ko gaar bu mag nga xam ne bi fi tubaab yi yendoo moom mu wàcce ci gaar bi jëm si ci këru Daaru Xudoos bi waa kër Sëñ Madiba Sylla yi seen gaajo googu ñuy tëgg moom nee na moom lañ doon tëgg di arrière ba ak si Daaru Xudoos Sëñ Moussa ànd ak mbooloo mi ànd ak tubaab bi biñ ko fiy defaat di ko fàttaliku ci 2003 Sëñ Saliou Mbacke ci boppam moo wax ni keroog day dem ma ca ndaje ma dama yor loxo moo tax ma dànn mbooloom waaye nee na boo gisee Sëñ Moussa kanam gaa ngi belli ndax mbégte mais mu ne ci biir tubaab bi di tàllal loxo mbooloo mi mu wóor ko ni liggéey bi ko Sëñ Tuubaa doon sant am nag jàppandal ci li ko taxoon tubaab yi bëgg koo gàllankoor loola baddi na baraas ba muy yoonu saxaar gi noppi na bañ ci jógee lañ jàppaat ab daje le 19 le 20 21 ñu jàppaat fii ab daje ci Njaaréem ni ko dañ lay sargal ndax li nga def dafa rëy faw ñu takkal la médaille woote fii ci gouvernance wut ñaari tribune benn bi kilifay tubaab yi ne ci bi ci des mbooloo mi ne ci seen soldats yi ñu solal leen ay tenue ñu tëgg seen junjung yi ñu maaj ñu takkal Sëñ Moussa médaille Sëñ Modou jóge ci ñëw ci kër gi bi mu ñëwee ci kër gi mag ñi di ko sant ak di ko sargal ku ñuy wax Ibba Ñing géwalub Ngalandu Juufa bu coow li bare moo ni mbooloo mi may leen ma ñépp ni selaw mu ni Sëñ Moussa li nga def du da nga ko mérite la du sens mérite la ni ko tey mbooloo mépp ñépp bëgg nañ doon yow te yow bëggoo doon kenn ku mooy Sëñ Bamba rek nga bëgg a doon nee na sëñ Moussa ni ko Ibba tubaab yi de bi ñu may takkal seen médaille bi tey bu ñu xamoon laaye ji ma toll ak ay cib tubaab waaw laaye ji ma tolloon ak ay cib tubaab kon mel na ni waxtu julli waa ngi jot su ñuy ñëwee incha allah ñu tàmbalee. leeral na ci am solo ñu ne ba sëñ tubaab dana am bu ñu ko joxee ci jox ko ay matuwaay yu ma sëkk muy jom ak fit ak ngor yàlla dogal na mu war a jublu ci naan yi liggéey jumaa ji ñu tegal ko ay gàllankoor mu teg liggéey jumaa ji jublu ci raay yi ñu ne ko ci juróom-ñaari at nga koy liggéey waaye nag sëñ Modou Moustapha liggéey ko ci ñaari at ak weer ba ñu inauguré ko mu jeexalal ci cérémonie boo xam ne dañ koo tegoon ngir sant ci Cheikh Moustapha weccal ci ay kàddu mu war a jublu nag liggéey na ko sëñ Tuubaa waxoon sama kàddu ga ca Tuubaa sëñ Amady. jërëjëf sëñ Moussa mu mel ne liggéey la bu am solo boo xamante ne nii Cheikh Mouhamadou Moussa doon na ko taxawe waaye bu bari ay jafe-jafe lool ndax
yoonu saxaar woowu yi rek ca jamono yooye def na ci 10 millions yoo xamante ni tubaab yi 50 kilomètres lañ ko wax kilomètre bu ne 200 000 loolu boo ko boolee 10 millions te bokkut ak dund bi nga xamante ni moo ko gàddu woon ak yeneen yoo xamante ni nii ay charge la ñu newoon ci kawam ba tax na saxaar bu daw gi dëgëral yoonu saxaar yi bi mu klaxonné Touba guddi dañuy daa fekk Cheikh Mouhamadou Sa di ci battereer mu laaj yëngu boobu lu mu doon ku ñu wax sëñ Boubacar Guèye dëkk Màkk Bara Guèye moo ko ni loolu di tomboro bu ndaw bi dëgëral yoonu saxaar gi la mooy bi sotti xeer yu weex yi mais sëñ Moussa lam ca teg mooy ndaxte yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax fekk ñëpp ne ñoon tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kam àll bépp mi ngi ko gas naan damay defar yoonu saxaar day suuli wey kenn amul loolu lekk ma day defar yoonu saxaar ñu ni tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kam moo tax mu ndaxte yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax nga gis ni kon liggéey la boo xamante ni nii wéetoon na ca lool waaye mu wét li ko woon waajur wa rek ci ndigal lu mu ko joxoon ci fexe ba bëggug sëriñ bi am te lu jiitu loolu yi titre foncier Touba ci septembre 1928 5 millions la ci def ci jamono yooyu te booba bay rekk am ab milliardaire amut ci yoon wi état buy financé amut ci yoon wi benn opérateur économique bu ci dugal loxo amut mbay lañ yaakaar te booba façon machine xewut tracteur xewut wagg yu nangu rek ngoos ak daba rek ci la mag ñiy bay mu fas yéene noonu àll bi ak gor ñi jaayante ak moom te Sëriñ Tuubaa tax ñu fas yéene bëggu sëriñ bi am ba yoonu saxaar gi pare la songu liggéey jumaa ji ca kori gala woote 1932 dëppook 1350 ca ñaari fan ca kori ga bañ ñëwee daje daf leen a wax ni leen ni liggéey sëñ Bamba bii laa bëgg a song dégguma nag laay bañ ak yëguma dëgmal naa ko te deetuma ko woon gannaaw lu ma am danaa ko ci def lépp lu ma waay jox danaa la ko ci defal daal di wax sëñ Massamba ak sëñ Cheikh Mouhamad al Fadel ne dama bëgg ñu takkatoo doon wenn say dëgmal liggéey bi keroog leen yebal ca carrière ba muy sëñ Massamba ak Cheikh Mouhamad al Fadel lañ delluwaat ca carrière jiite ju mag ñi boole di yanu ji carrière di ko indi Touba te diggante Ndokk ak Touba 8 kilomètres la te bopp lu mu rëy rëy mënta yanu lu ëpp wenn xel te nga xool jumaa ji dimension bi ni mu foore ak fondation bi ci biir ni mu guddee ak li yéeg ci kaw ni mu toll benn miir bu ñu tollagoon ci yoonu murid amul te bañ koy def boobu ay mooy amul mag ñi dem di yanu ji xeer bari na ñoo xam ne dañuy sox sax ni amuñu ay dàll boobu bu ñuy dem waaye loolu doon doon ngànt ci ñoom bari na ñoo xam ne wax nañ ni am ngeer lañ daan dagg lal ko jël seen tànk teg ci dagg lawtanuk caxan takk ba mu dëgër di dox muy rocc ko ba jeex ñu daggaat weneen te teewul ñi yanu ji xeer ñooñu ku ni yàlla ñoru leen xamoo yàlla la leen yàlla jaraloon jaralu ko kenn boole koog ñuy buñ jaayee gerte dem jënd jikkob ciment te bañ jaayee gerte mënoon nañ koo jënd luñ lekk waaye booba daa mel ni lekk taxut mu jàppande noona ndax bari na fi jamono yoo xam ne mag ñi bu ñuy soq doomu jombas la ñuy dagg def ci biir ndox muñ ko tooyale képp da leen di të loola mag ñi doon ci liggéey Touba bi muy songu liggéey jumaa ji sëñ Mandumbe moo dem wuti ay citerne weñ yu mag ñëw installé ko su nawetee la ñuy dem di ngat ci déeg yi di ko sotti ci citerne yi ngir conserver ndox mi su nawet bi jàllee buñ jaayee gerte gi jënd ciment tàmbali tabax ci difficulté yooyu lañ tabax suuf ñoo koy tibbali seen bopp liggéey bi lépp ñoo koy tëw mu àgg foo xamante ne nii sëñ Modou Leyti Ndiaye daf ko wax ni ko ciment du tooy ñaari yoon dama bëgg nga wutal ma ay góor yàlla yoo xam ne bu ciment bi tooyatee deetuñu fa jóg te ciment bi jeexul sëñ Moussa wut fukk ak ñeent yoo xam ne fukk ak ñaar yi ci gamaat bi lañ nekk ñaar ñi ci des ca teen ba la ñu ne di jukki ndox teen bi mooy jajj fal boobu yi nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa gi boo duggee ab teen nga ci biir boo xam ne fa lañ doon jukkee ndox beneen bi ci des mooy ay nuri daal la ñuy rootee
yooyu ñoo fa newoon ci teen yu ñu mën a roote ndox li ci des ci déeg yi la ñuy wër nawet bi di ngacc ci ndox mi di ko denc ci citerne yi nga xam ne noonu la liggéey bi doon doxee te liggéey boobu yi nga xamante ni nii noonu la doon doxee bu fekkoon moom képp la sëñ Moussa yoo cib sànce dana doy waaye yur woon loola képp mooy sëñ Tuubaa da ko fee bàyyil ay mag yoo xamante ni ñoo sëriñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali am wàccuwaay ci moom sëñ Moussa gane àdduna ci seen kanam defee lépp ci seen kanam ba pare wëlbati ko war a doon seen kilifa loolu jikko ju rafet rek ci la leen mën a yilif mu doxali nag ñoom doxalin woo xamante ni nii itam jamono war na cee jànge fi mu doon nii képp koo xam ne dañ laa bàyyee ñoo xamante ni wet googu lañ féete ci yow nan nga leen war a téye te mel ni jamono da koo bëgg a fàtte gone yi nu leen neex la ñuy doxe léegi daanaka amatuñ kilifa te moom ñi ko sëñ bi bàyyee loon kenn ku ci jóge ci wet te kenn ci ñi sëñ Tuubaa bàyyi woon nekk ci wet googa loo ko mën a jox dana la laaj ana bàyyi diw nga ni ko jaaruma fa bi may ñëw la nga ko joxoon dana la ko jox ni la booy dem na nga fa jaar joxal ma ko te ziyaareel ma ko loolu mooy bu ëllëgee doo fa jaar mukk te jaaroo fa ziyaare ko door a ñëw sëñ Moussa te loolu méthode la te loolu firnde ji mooy cassette bi sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh def bi mu ñëwee Touba seet si sëñ Modou Mouhamadou Moustapha te sëñ Moussa yebal ko tindoo di mu dem ci sëñ Cheikh ba muy tàggatoo moom dañu ko na nga jaar ci sa baay Cheikh Anta jaar ci sa baay da Abdourahmane Lo nuyu ko door a jàll loolu mooy bu ëllëgee da nga faa war a jaar nuyu leen door a agsi ci ma te loolu méthode la boo xamante ne nii doon na ko doxale ak waajur yi nga xamante ne nii ñoom la fi sëñ bi bàyyi woon jox leenu cërit kenn kum ci mos a sàllalu itam amul waxtu wu ci nekk kenn ku ci nekk turu bàyyi diw lay wax par rapport ak léegi jamono ni muy doxee bari na ci gone yoo xamante ni mag ña seen bàyyi ci kër nga xam ne ñoo seen i maama àndoon bu ñu leen di woo dañu leen di sàllal te loolu du yar doon newuñ ko ci yoon wi phénomène la bu bees rek boo xam ne daa xew waaye du ab yar duy teggin itam waaye da nga gis ni moom wàccuwaay boobu yi la joxoon mag ñooñ yi nga xamante ni nii ñoom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon am na benn bis boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Moussa daa dem ca barab ya am ku mu doon taxawu ji sëñ Daam Abdourahmane Lo ñëw na ca taxawu ba sëñ Mbàkke Buso ñëw na ci waaye ñoom ba ñuy ñëw dañoo indiwut waruwaay seen tànk leen indi ba ñu taxawoo kooka ba denc ko ba pare sëñ Moussa daa wax Aliou Bey mi doon sëfaru otoom ni ko demal yóbbu sëñ Daam Abdourahmane Lo yóbbu sëñ Mbàkke Buso moom mu doon xalifa sëñ Tuubaa doxe ci armée yi wut si këram loolu ab cër la boo xamante ni njàngale mu xóota ci nekk te nga xool mag ñi itam Aliou Bey bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Buso ni ko sëñ Daam sëñ Mour Moussa daa wax ni naa la yóbbu sëñ Daam sëñ Mbàkke Buso dañu ko demal yóbbu Daam Abdourahmane ndax moo ma jiitu ci sëñ Tuubaa Aliou Bey demaat ci sëñ Daam ni ko sëñ Mour Moussa kat daa waxoon ni naa la yóbbu yaag sëñ Mbàkke sëñ Daam ni ko demal yóbbu sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a jege sëñ bi ci bokk nga xam ne ñoom ñett ñëpp sëñ Tuubaa or mooy sëñ Tuubaa ji rek la ñuy sàmm sëñ Moussa mi leen jox otoom sëñ Tuubaa tax mu jox leen waaye ñoom ñaari kenn ku ci ne séddaat na moroom ab cër sëñ Tuubaa rek tax mu mel ni sëñ Tuubaa moom bu ñu ko doon xool ci suñu biir erreur du am te moom rek lañu war a xool nag ndax amul la leen lu dul moom waaye njàngale mu sew a ci nekk moo xamante ne ni léeg-léeg gars yi dañ lay romb ngeen bokk fu ngeen jëm klaxonné sax duñ la ko def da ngay dem ba àgg ca ndaje ma di leen nuyu ñu ne ah kon fii nga jëm si woon loolu ak ñàkk yëg la rek nga gis ni itam ni njaboot gi ko fi sëriñ bi bàyyil muy njaboot goo xam ne dañoo toll ci mu war leen a taxawu muy njaboot goo xam ne seeni at bariwut mu war leen a féete fa leen Sëñ Tuubaa féetewee taxawu leen ba ëllëgi yoon wi bu agsee ci seen loxo kenn du ni ñii kat seen bàyyi da leen a yorut moo tax ñu doxali nii ñu doxali nit ñi léegi koo wax danaa la njabootu Sëñ Tuubaa ñépp a yem kon damay wax ni Sëñ Moussa moom baatam ca raay ba ndax ñi mu yar yàqu leen ndax la tàmbalee ci seeblaat ba ci agsi ci suuf ñooñ ñëpp fu Sëñ Tuubaa waroon a taxaw ci ñoom rek moo ca taxaw ci taxawu leen ñu jàng ci taxawu leen yar leen bañ mën a jaxasoo ki nit taxawu leen bañ mën a nangoo doon ay liggéeykat taxawu leen ci wet gu nekk goo xamante ni ni jamono war na cee jànge itam ci sun kër yi kilifa yi fi nekk te wuutu mag ñi njaboot gu sew ga leen seen bàyyi bàyyal nan lañ leen war a taxawoo ndax taxawaay boobu itam amatut fi mu doon nii amatut moo tax gone yi fenn fu ne ñoo ngi fa toñ yi jëm fenn fu ne ñoo ngi fa daw jëm jigéen ñi fenn fu ci ne ñoo ngi fa fel seenu musóor jëm ndax gisuñu ku leen yor te mënuñoo ñàkk dund moo tax bés bi set ñu dugg ci ay tojaange yoo xamante ni ñun ñëpp ay maasee di dar suñu gémmiñ te dara warlu ko dul ñàkk ab taxawaay rek moo ko waral
te sëñ Moussa wane ci yoon wu leer nañ woo xamante ni noonu la taxawoon njaboot ki nga xamante ni ñoom la ko sëñ Tuubaa bàyyi moom dundul ak doomi bàyyi seen diggante ak doomi bàyyi amut seen diggante musuñu koo xalaat ndax moom ay doomi sëriñ la leen jàppe woon njabootuk sëñ Tuubaa goo xamante ni lim leen jàppe woon mooy doomi sëriñ sëñ Tuubaa rek la doon xool ci ñoom lu ci nit néewi at soo waaxoo wut si ko ci biir mbooloo sëñ Moussa dana réagir ba nga xam ni mbooloo mi toog dana yëg ni kii ñëw sëñ Moussa bàyyi na ko xel benn mu wàcc piliyaan bi toog ci suuf wala mu def geste boo xamante ni boo dikkee ñi toog dana yëg ni kii kat ay atama néew waaye mat naa bàyyi xel te loolu lu jamono soxla la fi mu doon nii lu manqué ndax wax nañ ni am na benn bis boo xam ne day tibbaate reer am ci fere yi ku ko indil ab super ni ko Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na nga tibbal ko fii nee na mu jël wattu wi tibb cere ba ci bëgg a def daal di tudd yàlla wàcc piliyaan bi toog ci suuf ni koy tibbal sa doomi sëriñ doo toog ci kaw ci Cheikh Mouhamadul Mourtada xam ne 1921 la gën a àdduna sëñ Moussa gën a àdduna 1888 ci koo xam ne 1921 la gën a àdduna yow nga gën a àdduna 1888 jox ko respect bu toll noonu loolu jamono laaj na ko war na cee waxtaan bu baax a baax nga gis ni ñi doon ay magit jox na leen wàccuwaay ci boppam boo xamante ne ni ñoo ko gënal jëmmi boppam ci ay doxalin yoo xamante ne ni doon na ko doxal ci seen diggante ak ñoom lu tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Fadel loolu moom ay kasate ngi fi yoo xam ne sëñ Fallou ko fi bàyyi muy ay waxi boppam saa yuy wax doo dégg mukk mu tudd sëñ Moussa direct daan saa mag ju baax bi wane muy nangu dogalub yàlla mooy kilifteef gi sëñ Moussa doon ci moom da koo nangu ba pare di ko manifesté wu te loolu ci sëñ Tuubaa lañ ko jànge sëñ Tuubaa amul ko mos a sàllalu ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a jox kilifteef diggam ak moom wala def ak bokk seen diggante moom waxtu wu ci ne day manifesté wu bokk gi demal ci lim bind bu dee bind maam Ceerno Birahim da ngay dégg mu ne al aqu saxir Ibrahima bu dee sëñ Mor Jaara da ngay dégg mu wax al aqul kabir Mouhamadou Jaara bu dee sëñ Bàkk Busa da ngay def mu def ibnul xaal wala amata sama doomi nijaay sama doomi bàjjan noonu baat yooyu daa mel dañoo am complexe tudd ko gone yi sax fu mu doon ni ku ci tudd waajuram au lieu que mu wax baay góor gi lay wax wala sëñ bi nangam ak nangam doo xam sax ni waajuram lay wax te loolu dara du manque de respect rek lay doon te loolu bu demee ba mu yàgg ay relation lay dagg ak yërmaande ju doxoon suñu diggante ak cofeel yoo xam day mel ni dañoo sëqatu dara sëñ Moussa dafa doon bàyyi loola xel bu baax a baax li lay xamal relation yi ñu am diggam ak doomi sëñ Tuwaay mooy Cheikh Mouhamadul Fadel mi ci mag nga xam ne am na bis boo xamee ni sëñ Fallu da koo seet si fii kër sëñ Mbàkke Madina googu gi wuuf jumaa ji kër sëñ Moussa woon foofu la ko fekk bi mu ñëwee fekk sëñ Moussa nekk ca néegu gannaaw ba di bind sëñ Fallu bi mu ñëwee sëñ Mat Silla ñaaxeen la taseel moo nekkoon ca kër ga mu laaj ko ana sëñ Modou mu ni ko sëñ Modou ngi ci biir sëñ Fallu ni ko yëglul ma ci koo xam ne 6 mois moo dox seen diggante yëglul ma sëñ Mat Silla ñaaxeen dem yëglul ko sëñ Fallu sëñ Moussa ni ko laaj ko attaaya ak café lu mu ci soxla nga topp tool ko ma àggale xët wi may bind te ñëw bi sëñ Mat Silla ñëwee wax Cheikh Mouhamadul Fadel ni ko sëñ Modou nee na café ak attaaya loo ci soxla ñu topp tool la ko daam lu tuuti lu muy bind lu muy àggale mi ngi ñëw mu ni ko na ñaar yépp ñëw ginnaaw tudd na ko café ak attaaya na ñaar yépp dégg sëñ Mat Silla nee na ma samp maqras gi tàngal café gi jox ko mu xelli ma ñuulug baraada bi lonkaat ko ci kii bi di ko tàngalal attaay ji ne ba lëwal bi ñor te sëñ Moussa noppiwut ci lim doon def ne sëñ Fallu moo suukaral boppam xelli naan xool portemanteau sëñ Moussa mu wékki ab jàlla bi ci portemanteau sëñ Moussa sol loolu ab ànd mënu ko gën a rafet fi mu toll nii jamono ñemewu ko fi mu toll nii jamono ñemewu ko bari na ci gaa yoo xam ne seen mbubbum xalifa ñemewuñ koo sol ndax defe nañu ay yëfa nga ci bari na ci ñoo xamante ni fi mu doon seen xalifa ñemewu leen a jox dara ñu dugal ko ci seen gémmiñ ndax jàpp nañu yëfa nga ci ay ñaaw njott gu lal ci biir yëf yi koo xam ne kenn xamut lu mu doon ak ñàkk gëm yàlla la ñu indil ndax kenn ku ñu defee nañ fi mu doon nii ay bagage moo fi fale mooy diggante sungu fa ki xaaw rek te yooyu joxewu fi dara après sëñ Fallu toog tuuti sëñ mu di ñëwut mu jóg ki mu àndaloon mu ni ko nañ dem nu bokk génn jiitlante tuuti sëñ Mat Silla nee na ma topp ci gannaawam nee na nes kii si sëñ Fallu taxaw daal ni ma tàllalal ma ñaanal la nee ma tàllal mu ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan gi daal ni man Mouhamadou Fadel maa ko daloon xel
nee ma ni cell nee mu baamtuwaat nee ma ni cell mu baamtuwaat ko daal ni man Mouhamadou Fadal maa ko dalum xel kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag borom baraag bi di sa baay xaw ma fu la lor di jóge kii ma jóge mu ni kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag borom baraag bi di sa baay xaw ma fu la lor di jóge nee daan may ñaanal ma wàññi loola rek dafay wane nawlonte guñ nawlonte ca jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax kenn ku ci ne jàpp ni li ngay doon wut ci sa morom la nga koy amee noonu musiba mi nu topp mooy kenn ku ne da nga jàpp ni yaa gën sa morom moo tax mën noo jariñal ñu gis ne itam ni ci ànd ak nawlonte ak doylonte daa am benn bis boo xam ne Sëñ Fallu daa ñëw fekk si ko ci këru bayti gi bi mu ñëwee Sëñ Muusaa dani ko ñett la bëgg tey ñett ma ni galas duma ci doon dara Sëñ Muusaa di ko déglu mu ni ko ab néeg akub lal ak soxna tey te yoor la fa dikk ni ko ma ni galas duma ci doon dara tey sa xalifa boo ko mënoon wax dalay ree ni la yaa bëgg lu tigoo loolu waa léegi loo yor lañ lay laaj waaye moom ñett yooyu la waxal Sëñ Muusaa ni ko moom la bëgg tey ma ni galas duma ci doon dara muy ab néeg ab lal ak soxna ci biir tey benn sàrt la ko Sëñ Muusaa tegal mooy boo nangoon ni taalibe bi Sëñ Bàmba la danaa la ko defal Sëñ Fallu ni ko nangu na nga gis ñoom Sëñ Tuubaa rek leen ñoro ay néeg yu ñu doon takk yu bees Sëñ Muusaa sempi lu benn néeg yóbbu fa sëñ Dan Xariloo mi demoon Gàmbi jënd fa ab lalum nikel bu bees pul buñ sampagut Sëñ Muusaa jël néeg ba yóbbu ci biir ca ngoon ñu léemu soxna maam say Faal soxna Jee Faal moom Sëñ Muusaa Faal moo ko yoroon muy rakkam mu yor ko ci biir kër ga moom la Sëñ Muusaa léemu ñu yóbbu fa soxna maam say Faal moom mais mooy wajur Sëñ Abo mii doon xalifa Sëñ Fallu tey loolu jëf ju concret la joo xamante ni amul commentaire ci diggante ñoo xam ne dañ ne ay doom yu bàyyi lañ jëf mënta gën a rafete loolu taxawaay la boo xamante ni mag ñi ñoo ngi ko doon séddante ci seen biir bu dee Sëñ Basiiru moom buñ ne magi bas rek nga xam ne Sëñ Muusaa la ñuy wax ci ak taxoo ak ànd bokk taxaw ci responsabilité yoo xamante ni waxtu wu ci nekk Cheikh Mouhamadul Bachir daanu ko jël ci kanamu Sëñ Tuubaa am na bis boo xam ne commandant de la cercle de Diourbel daal ñëw Touba Kayel yendu fa ba ngoon bi mu fa yendoo nag mu ni Sëñ Basiiru bu ngoonee danaa jaar sa kër danaa jaar sa néeg ndax daal ni nga ànd ak Sëñ Muusaa daal vraiment man neex na ma maam ni nga ko toppee léegi bi muy gont mu ñëw Sëñ Basiiru ni ko nañ dem sa néeg Sëñ Basiiru indi ko Daaru Salaam Kayel xam nga Daaru Salaam Kayel ak Touba Kayel sorewuñ mu laaj Sëñ Basiiru ni ko fii ku ko moom Sëñ Basiiru ni ko fii mooy sama dëkkuwaay kee day sama kilifa di sama mag moo tax waxtu ci ne may ànd ak moom waaye fii laa moomal sa bopp mu ni ko nii nga ko toppee bu doon ci ñu na bu fi jógee yaa koy doon man damaa def as ngóoram nga rek su topp ci gannaam xaw ma woon ni yilif nga lu toll nii nga xam ne ak kilifteef buñ mën a am it ñoom loola du feeñ ci seen yëg-yëg ndax dund gi ñuy dund Sëñ Tuubaa moo effacé loolu lépp ci ñoom Sëñ Muusaa tudde na ko ñaari doom ñu nelaw mu jël Sëñ Ahmad Tindoli jël Sëñ Sall ambassadeur yóbbu fa ni ko téye ko ba keroog may am la ko mën a wóotu ñooñ foofu lañ yoro ak Sëñ Dan Xariloo newoon na fi loolu lépp ak cofeel rek lay wane diggante doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ci seen bopp ak wàccuwaay bi leen Cheikh Mouhamadul Moustapha joxoon ñu gis ni itam ni ñooñu mën ngaa wax ni ay mag lañ waaye ñi leen gën a néewi at ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni bi sëñ bii dem day toll ci ñu taxawu leen ak ñim féete suuf Sëñ Muusaa leen yor di saytu seen àllu ba di leen bàyyi xel teg leen ci wetam yëkkati leen it ci kaw ay doom Sëñ Blaat wax na ko nee na sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ma mag waaye man la Sëñ Muusaa jëkk a sampal kër ci ñoom kon Sëñ Tuubaa ji rekk a tax fi mu toll nii koo gis muy yónni rakkam magam doomam daa màggut waaye bu seen doom màggee dootuñu yor di jën rakk seeni doom rek la ñuy yebal moom doomi Sëñ Tuubaa la doon wane kàbb gay bi mu fi yóbbu Sëñ Blaat nee na xaw ma fa kenn xam ma fa ab dëkk la boo xamee Sëñ Muusaa ko moom waa tund wépp Sëñ Muusaa lañ yaakaar mu yónnee fa bind leetar ni nañ ko fa defaral kër te dagg ko ay kees yebal fa Sëñ Blaat ba Sëñ Blaat dem ba installé wu mu door a dikkaat ba mu dikkee dajale waa tund wa ni leen la doon seenum Sëñ Tuubaa lépp lu ngeen di joxe te Sëñ Tuubaa tax bu leen ko weesoo te jox leen ko lu ngeen di wax te Sëñ Tuubaa tax wax leen ko
ba muy dem mu dugg ak sëñ Abdou Lahad ci biir néeg ba nekkoo lépp lu ñu la wax te mënoo ci dara naa ko yëg noonu la ñuy sampe nit ndax bu toogal ci biir mbooloo ma ne ko lu ñu la wax te mënoo ko ñi bari tappale ni man ñëpp fa lañ koy wooy di wane ni mënu ko waaye ca biir néeg ba la ko wax sëñ Abdou Lahad ni def naa kàbb gay 2 fukki at yoo xamante ne nii mosuma faa digle luñ defut mosuma faa tere luñ bàyyiwut daal ni waaye xam ngeen lu ma ko maye mooy dama faa musta xeebal kenn soxla nee na loolu rek ko may te sëñ Moussa day wax ni cof nit ba mu yëg ko nga bëgg koo yilif mënta nekk cof nit ba mu yëg ko nga bëgg a doon kilifaam loolu mënta nekk moo tax doxalin wu efficace la daan dox njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu la leen daan bàyyee xel soxna May mii fi mujj a nekk ci njabootu Sëñ Tuubaa moo ma nettalil boppam ni ma dañ daan ñëw ci sëñ Moussa bu leen joxee ñu lekk ba pare turki daraam la leen di jox ñu fomp mbubbam la leen di jox ñu fomp ni leen fomp leen ñu fomp ba pare mu làmb xaalis jox leen ni leen da ngeen ma ñaanal ma doon seen taalibe baay soxna May nee na bu ñëwaatee ci soxna xari mbar soxna xari daru ne dañ naa ko suñu taalibe baay bi ak a baax te bu ne fu ngeen demoon ñu ne ko suñu taalibe baay bi lañ demoon ak a baax te bu ko defee mën naa leen Mouhamadou Moussa yéen a bokk baay sëñ Bamba ko jur waaye lim leen di wax rek tax ñoom ñu jàpp ni bokkuñu baay ndax da leen di jox ba pare ni leen tàll ñaanal leen ma doon seen taalibe baay nga xam ni jëf yi moom doon taalibe Sëñ Tuubaa rek ko ñor te loolu la doon dox seen diggante ak moom di leen bàyyi xel bu baax a baax waxtu wu ci nekk di leen sóoraale waxtu wu ci ne itam muy bàyyi orma seen diggante ak ñoom nga xam ne nit la koo xamante ne nii mat naa jàngataat bu baax a baax ndax am xel ak xam-xam la doon doxe sëñ Moussa doxul ci ak daanukat sëñ Coy bu da koy wax daan li ma gën a ñax sëñ Moussa mooy yoon wi da ko yorut ci ak daanukat ndax nee na bu ko yoroon ci ak daanukat ci lay continuer waaye yoru ko ci ak daanukat ci ak nite akum xel ci kitaab ba sunna ci la teg tànkam ne mos nay wax ak menn mag sax am mag mu ko ne ah loolu li nga wax de mi ngi ci téere yi sëñ Moussa ni ko ndax damaa mos a def lu dëppawut ak téere yi nga xam ni waxtu wu ci nekk mi ngi doon bàyyi xel ñi mu jiite di bàyyi xel itam doxin wi ngir ñi nga xamante ni ñoo topp ci gannaawam te di ko roy nga gis ni itam ni ci ak niteem nite gi nga xam ni waxtu wu ci nekk day feeñ ci aw jëflantinu dafay feeñ ci diggam ak ñi mu yilif dafay feeñ itam ci tubaab yi nga xamante ne ni ñoom la nekkal nga xam ni waxtu wu nekk ñoom it dañ koy bàyyi xel ci doxin wu rafet wi nga xamante ne ni moom lay dox te lépp tënku ci ak nite nga xam ne amuñu luñ ci mën a critiquer wax nañ ni daa am benn tribunal bu mu doon dem menn mbokk mu jàppoon war koo juger sëñ Moussa ñëw ci tribunal ba te bi mu dugg ci biir daa summi mbaxana mi mu soloon juge bi war a àtte di ko xool ba mu ak mu laaj ko ni ko waa léegi li nga def loo ci jublu sa mbaxana mi nga summi sëñ Moussa ni ko xanaa màggal seen kàddu gi ngeen wax ni fii mbaxana menn la fi rek mu ni ko xawma loola tax a jóg tey de waaye loo fi bëgg des na la ko may nga xam ni loolu ak nite rek ko may ndax summi mbaxanaam moom téewu ko doon Sëñ Tuubaa téewu ko am wàccuwaay bi nga wàcc par rapport ak léeg-léeg nga gis ñu tëyee kilifa ci bunt muy faggu dan naa xanaa xamoo ma noo koy xamee dañ ko bind ci jë wala day feeñ ci ak col déedéet yooyu ñàkk xam àdduna ak doxalinam moo tax loolu yi di am ñu gis ni itam ni ab liggéeykat la woon bu fonk liggéey te ñeme ko lool ñeme responsabilité di ko jëlit saa yu ko waree jël ba tax na mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi moo ci ëpp dëkk yu mu sanc ba léegi kenn dabagu ko ci moo ci ëpp dëkk yu mu sanc te benn dëkk boo xamante ne nii bëggum noflaay taxoon mu sanc ko amut dëkk bu ci nekk lu mu liggéey yore ko njaboot gi ko Sëñ Tuubaa bàyyil képp la ci doon def waaye amut benn boo xamante ne nii da koo sanc ngir bëgg fu mu noppaloo fenn rek amut doon koo xamante ni nii itam nit ku wan àdduna gannaaw la ci 1943
ministre de la colonie d'Outre-mer dafay ñëw mu ñëwee gane si ko ni ko yaa ma tax a jóg sant si la itam moo ma tax a jóg ni ko léegi dañoo juboo ci Afrique ñi fi wuyoo diine ñépp ñu wax leen nga topp ñu topp ci sa gannaaw nga doon seen kilifa tubaab bi ni ko làmmiñu kon suñu borom jox na ma ko sama garaat bii moo ma ko may su ma ko waxee danañ ko def ba mu waxee ba pare sëñ Moussa ni ko jërëjëf sant naa leen bu baax ñaar rek laa bëgg ngeen bàyyee ma ko li ci des lépp bàyyee naa leen ko muy yoonu tool yi ak yoonu jàkka ja li ci des lépp bàyyee naa leen ko ñaar yooyu rek la bëgg moom tubaab bi bàyyi ko muy yoonu tool yi ak yoonu jàkka ja nga xam ne ab liggéeykat la ab jaamukatu yàlla la boo xamante ne ni daaray diine musta gàgg bàyyi ko ci moom. sëñ Modou Bousso Dieng da daan wax lu am solo dafa daan wax ni ñett ci sëñ Moussa laa ko gis gisuma ko ci jeneen doomi sëñ Tuubaa ñu ne ko ñett yan mu ni diirub lim fi nekk mooy jiite jàkka ji diirub lim fi ne rek mooy doon imaam njëlul boppam it moo koy séddale mooy tëralal gone yi jàng loolu jafe na mooy imaamu jàkka ji mooy séddale ñam wi mooy tëralal gone yi jàng même bu daan tukki sax njaboot gu sew goog yi nga xam ne moo leen daan tëralal da leen daan yóbbaale ci biir tukki bi saa yu nit ñi siyaaree ba mu fàttu ci biir la leen di tëralal ngir bañ ñu jël bind te loolu moo doon seen warugar muy jàng ak jàngale jàng ak jàngale loolu sax sëriñ Cheikh Mbacke bi muy taxawal école yi loolu wax sëñ Sall ambassadeur dañu ko sëñ Touba bi mu fiy ne jàng ak jàngale moo ko waroon tey ci la newoon sëñ Moussa bi mu fiy nekk jàng ak jàngale ko waroon tey ci la newoon ni ko maag yow moo nu war nag doonte nekkuñu ci it moo nu war ni ko kon danoo war a wut ñu nu ca wóotu moo taxoon sëñ Cheikh taxawal école yi sëñ Moussa ca loola la newoon muy jàng ak jàngale doon nit koo xamante ni itam nit ku xam li sëñ Tuubaa bàyyi la doon ko waggar bu baax a baax di ko sàmm ndax jamono yi mu fii ne bari na lu xew léegi loo xamante ni nanguwu ko woon bi mu fii ne nanguwut njabootu sëñ Tuubaa gi kenn ku ci nekk fu la neex dem jële ji fii ñuy jël moo koy xool mooy tànn ndax dañ daan wax mu ne damay bañ bu ëllëgee ka ñuy jur yor dooley bàyyi ba ak xelum nday ji te kon lépp yàqu te foofu lañu agsi tey foofee mu doon bañ foofu lañu agsi te loolu itam Mamor Jaara waxoon na ko Mamor Jaara waxoon na ni billaahi suñ daara ji gis naa ci ab raax boo xam ne suñ jiw wi moo ko nar a raax bu ëllëgee ñooy xala jël buuse karaama jeex te nga jóg ci suuf si te buuse bi agsi na léeg-léeg nga gis kilifa mbooloo dar ko te mboolem la mu yor ci jikko bu doon angaaru gerte benn doom boo mën a yëy mun desu ca ndax lépp wàng na te yëgul sax ni jikkoom daa yàqu nga xam ni moom daa waroon toll ci ñu di ko yar far moom mu ni day tërbiya day yare moom la muy yar du baax loolu lépp sëñ Moussa daf ko daan bàyyi xel bu baax a baax doon bàyyi xel itam mag ñi nga xamante ni nii moom lañ jamonoonteel te jox ko seen bopp ñooñu itam daf leen doon bàyyi xel bu baax a baax kon ñu gis ni royukaay la ci ay jikko yu daje ci moom yoo xamante ne nii kenn ku nekk ci ñoon war naa xool jikko yi newoon ci moom nga jéem koo insérer ci sa bopp day mel ni ab modèle la bu nu Sëñ Tuubaa wan ni kii laa bëgg ngeen roy ndax wóotu gi mu ko jëkk a wóotu ak ni mu doon doxee te doxee ni amu ci lenn loo xamante ni luñ mën a critiquer la ni nii lépp moo ko réglé ba ci xilaafa gi rek leen wu efficace la ko réglé woo xamee ni ba léegi borom xam-xam yi peeguguñ ndax su fekkoon ci am xel la ko teg naka ni indil nañu coow lu dul jeex su fekkoon ci compétence la ko teg naka ni indil nañu coow lu dul jeex parce que koo indi ñun la kii maa ko gën a compétent waaye efficacité bi rek mooy maa mag moom kenn mënu ko am na ko doon laaj Cheikh Mouhamadou Fadil sax naa ko waaw seen yoon wi moom ni mu nosoo rek ndax du ngeen ko soppi léegi bu ngeen demee que bi ki jiitu doonu dof nag sëñ Fall ni ko boobaa dof jiitu lu mu yàq nu defar rek mooy du soppi ko mooy doxin wi moom nii ñu ko fii ñu ko yeew foofu rek lay dox kon biir waxtaan wi mën nañ cee tënk ni jikko yi rek lañ gis ci sëñ Moussa mooy nit ku woyof la nit ku woyof la ndax dimension ci boppam wanewu ko benn yoon wane waxtu wu ci ne rek mi ngi gën di suufeel boppam ngir bëgg a mën a ànd ak njaboot gi nga xamante ne ni moom la ko sëriñ bi bàyyeel ci ay taalibeek ay doom ak ñépp rek nit ku mën a muñ la itam mooy àdduna nuyu na ko ay yoon waaye réagir benn yoon dem na ba wax ni sama yàpp yaram yi bu doon mbuusa mënatu la def jombas waxantuma la ak pepp
ndax yi jam-jam ay baat yu ñaaw yuñ koy teg waaye musta reculer musta ton mooy ku mën a muñ la. daana wax ni itam njaboot gi ma sëñ Tuubaa bàyyeel ni ma fas yéene ànd ak ñoom mooy lu ñu am danaa leen ko bàyyee lépp lu ma am danaa ko bokk ak ñoom te ku ma ci tooñ ma jéggal la. fekk booba benn tubaab bu ñuy wax commandant sans Monaco moo ñëw Tuubaa fekk si ko woote bu xumb ànd ak benn interprète bu ñuy wax Muniru Coy tubaab bi muy ñëw ab nen la indaale bi mbooloo mi dajee daa génne nen bi yëkkati ko ba ñépp seen ko mu bàyyee nen bi mu daanu ci kekk li mu ni tasar mu ni leen yéen ku ma moytuwut ci Modou Moustapha nii laa lay def te mag ñi nee nañ ba mu ko waxee gëm nañ ko ndax gis nañ fi mu jaar ak sëñ bi waaye sëñ Moussa dañu ko diggante ñi bokk yi ma sëñ bi bàyyil dugaluma ci kenn lu ma am danaa ko bokk ak ñoom lu ñu am danaa leen ko bàyyee te ku ma ci tooñ danaa la jéggal noonu nag ku ko ànd ak ñëpp da nga mën a dem ak ñoom moo tax na nit ku mën a muñ ku woyof la nit ku mën a muñ la nit ku yaatu la ndax da daan wax ni lu fi man di nekk rek ku ci soxla naa ko yëg jërul sax may xam foo féete loolu mosu koo ñor ay kii taalibe bi diw ak kii taalibe bi diw sëñ Tuubaa rek fi ami taalibe kenn amu fi taalibe sëñ Tuubaa rek fi ami taalibe yi moom sëñ Tuubaa képp lañ yaakaar kilifteef nag mën naa am mooy tey nga jox ko nit bu faatoo nga dem jox ko keneen rek kilifa la ñuy am di ko soppi waaye ab sëriñ moom benn la ci yoon yi sëñ Tuubaa rek la képp moo tax nit ku yaatu la nit ku tabele itam waykat ba wax na ko ne tàllal ndijoor la moomee Saalum ak Kajoor ku ñëw mu jox la lay sa muur mooy nit ku tabe la nit ku lewet la itam mooy si di toog jëw musta jóg benn yoon nit ku gore la itam mooy musta xëccoo musta giiroo musta jël alal jàmbur musta teg lan ku dégg ndigal la itam mooy li ko sëñ Tuubaa digaloon lépp fexe na ba réagir ko door de nit ku fonk kàddoom la itam nag ku fonk kàddu mos naa am benn géwél boo xam da koo dig aw fas géwél ba génn am ko ni jaay ma fas wi la sëñ Moussa dig jaay ma ko loolu wax ju wér mënu koo féete kaw géwél ba jaay fas woo ba ko sëñ Maodo déggee woo ki jënd fas wi laaj ko ni ko lu tax nga jënd ko fas wuñ koy dig te joxaguñ ko mu ni ko damaa xam ni loo wax da nga ko def moo tax sëñ Moussa Ka ni ko sa wax wecc na bon bu buur si ne yori médaille léegi jamono ji xool ko léeg-léeg nga wax ak kilifa mun la waaw te waaw ji déedéet lay tekki da ngay baagante ba tële ndax lim la fasu ko yéene waaw la wax waaye waaw ji déedéet lay tekki wala nga wax ak nit mu nar la neen mbaa ngay téléphoné nit mu tëdd ci kaw lalam naa la dama génn yu sew yoo xamante ni mi ngi am te yooyu yëpp daf ko daan bàyyi lu xel bu baax a baax moo tax mu daan wax ni nit du bàyyi ma ju ñuy takk buum ca baat ba di ko wommat nit du borom yi béjjën yu ñuy takk ay buum ca béjjën yi di ko xëj nee na nit kàddoom la am nee na su fekkee amoo kàddu doo kenn nit daa war a fonk kàddoom mooy lépp loo wax na doon wax ju fasu yu jëm fenn loolu doon na ko bàyyi xel bu baax a baax kon daal nit la koo xamante ni nii xajul ci ab jataay ci biir waxtaan waaye li Seydou Khadir daan wax rek Seydou Khadir dana wax cay am di ni tur wi siiwee ak ni jëf ji rëy ak ñi fan wi gàtte ndax dund gi lépp 58 ans la 58 ans moom la fi dund door a dem bi mu wéradee itam sëñ Cheikh daa wuti ab médecin bu ñëw xoolal ko yaram mi ndax wéradi gi dafa gaaw ba pare 1 mois daanaka ci la yem bi mu xoolee dañu ko gisuma genn wéradi yaram wu jeex laa gis su ma doon wax naan dama naan daa manqué ay nelaw biñ ko waxee sëñ Moussa dani tubaab yi day wax nañ dëgg de bi sëñ bi demee ak léegi fàttaliku ma fu ma fi tëdd di xaar nelaw néew nelawuma de parce que nature la ci doomu aadama waaye ne fàttalikuwul fu mu fi tëdd di xaar nelaw ndax nee na liñ ma bataleel ak ñiñ ma bataleel nelaw xajuf liñ ma bataleel ak ñiñ ma bataleel nelaw xajuf xàll na daal ay grande lignes yoo xamante ni su fekkonte ni yoon wi loolu lañ téye rupture amut weesu nañ fii yoon wi nag fi mu doon daa yëngu waaye doxut yëngu na waaye doxut te ñun ñëpp xam nañu doxut ñun ñëpp xam nañ ko doole ji ñu yor ak li fi ne ci xam-xam ak efficacité bi ñu ne ak fii ñu toll nga xam ni koo ni nacc fi mu toll ni mën la saa maam ak sëñ Tuubaa wala saa maam ak sëñ yoon wi bu doxoon dëgg ay étranger ñoo koy fees dell te kenn ñëwagul tubaab yi ñu ñuy naxe naan dañoo tuub tubaab yi tuubuñu gisaguma fi de tubaab bu ñu indi Tuubaa ni daw ni woon bu faatoon nañ ko indi Tuubaa gisaguma fi itam mbokkum moodu mu ñibb si ni dañoo am xarit tubaab bu deewoon ay bokkam jox na ko ni nu suul leen ko te ñu ngi dee kon gëmuñu wala lañ gëm ñoo nga ci ay mercenaires la ñu envoyé ci yoon wi ñu di ko gëstu moo tax nag nu war a am ful la jéem a yaatal sunu gëstu yaatal sunu jàng ngir tasaare message su sëñ Tuubaa bi message bi daal demut parce que lan mooy dañoo am gàllankoor gi mooy xam-xam lan woon gannaaw te sëñ bi nangu na ko min makaidi lainil mujrimi saddul muridina ala taallum wan gannaaw xam-xam moo tax mënunoo dem conférence yi ñu ngi dem fu ne ñu ngi dem Amérique ñu ngi dem
état yi ñu ngi dem fu ne waaye ñan lañ fay fekk sama classe gi rek lañ fay fekk docteur Khadim Sylla bu dikkee man lay waxal ak saay morom waaye su fekkoon ne day toog ca taabal ja di làkki italien di waxtaani Sëñ Tuubaa bala faa jóge gis mbooloo mu dugg saa nafain bi laa daral képp la nit ñiy wër te mosuñu koo gis fenn fu dul ci Sëñ Bamba kon la tax topp ñu ko mooy dañ koo xamul message bee jàllul message bi pour mu jàll faw ñu mën a communiquer ak adduna te loolu faw ñu dellu ci classe yi jàppale gone yi toll ci jàng encouragé leen bañ mën a traduire message Sëñ Tuubaa bi ngir ñi ci bitti mën koo jot noonu xam nañ ko ba pare waaye mun ñu ko def parce que li may wax ci sëñ Moodu Saa fi noonu boo ma tegoon ci tubaab yi mënu ma ko waxtaane ci tubaab boo ko defee suñ ñëwoon fii wër nu di wax ñuy jooye ko dañu xam ni ñii li ñu dégg neex na waaye kenn mënu koo jariñoo parce que xamuñu moo tax il faut ñu jéem a jàpp leen boo ko defee ñu góorgóorlu bu baax a baax nag ci wàccaayu bis bi ñu jëm ci fonk ko xam ni bisub jaamu yàlla la bisub cant la ñu war caa feesal sunu cant ci Sëñ Tuubaa santale ko boromam ndax sant yombut sunu borom nee na xalilun min ibadiya sakoor nee naa lim booba la muy tuut Sëñ Tuubaa fexe na ba waa këram ñëpp dugg ci biir ndax bis bii mënu wutal bis bi tax na noo doon lu nu warut woon a doon tax na noo mel lu nu warut woon a mel kon bis bi waruñu ko yemale ak beneen bis war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaye loolu lépp nag mi ngi war a delluwaat ci sunu cofeel sunu diggante ak Sëñ Tuubaa ak fonk guñ ko war a fonk sëñ bi lañ war a jàpp te bañ koo booleeg dara waaye fi mu doon nii dafa mel ni dañ koy xajamal damay wax ni Sëñ Tuubaa bi mu bëreeg tubaab bi ba daan leen ba toog ci seenu koll daa am ci njaboot gi ñoo xam ci wag gi sëñ bi lañ jàpp di ko wàggal bi ngir bëgg tubaab bi jattu te noonu lañ taxawee mooy yi ñuy fent nga xam ne yëpp yu tilimal yoon wi la di ko mbubboo yoon wi te dara lu ci concerne yoon wi amul yoon wi l'islam kese la loo ci gis lu dul l'islam bokku ci loo ci gis lu dul l'islam rek bokku ci kaneen ku ko ci mën a indi ak koo mën a doon ak sant woo mën a yor dañuy xam ne sa caay-caay bopp nga yor waaye du ci yoon wi du sëñ bi te loolu dañ ko war a xam mooy ñuy wax Sëñ Tuubaa yàlla la ak ñuy wax sa alxuraan gën xasida ak ñooñu ñëpp ay phénomène la yoo xam ne dañ koy fent ngir di ko dunde mais teguñu ko fenn tegewul fenn du ak bëgg sëñ bi du ak bëgg Sëñ Tuubaa du sagal delloo sëñ bi gannaaw lañ ci jublu ndax sëñ bi du wax li mu wax ba pare nga wëlbati ko bëgg koo delloo sëñ bi du ne alxuraan ma gën a lépp moom laa fekk teg ci kaw nga ne alxuraan du dara ba pare ni Sëñ Tuubaa tax nga ne alxuraan du dara ndax xasida nangam ak nangam dafa mel ni yow sëñ bi nga weddi waxam te yu bari ci li ñuy wax loolu la sëñ bi ak ni mu wéetale yàlla ak fi mu ko teg nga naan sëñ bee bind yàlla waaye dañ bu ma ci feeñ yooyu erreur ku koy wax sa bis a ngi ñëw murid yi nag dañuy fekk ndox bu ñu war a faj ñu di ko bay le di ko tëggalug wilaay ba mu far sartaagal dañuy fekk koo xamante ni bu doon ci yoon yii dañ ko war a jàpp tëj ñu tëggal ko wilaaya waaye dara amu ci njariñ benn xisa rek lay tëje da ci am ci ab taalibe bi boo xam ne daa dem ci benn baar gis fa photo Sëñ Tuubaa mu xeex ci baar bi ni photo bi day génn baar bi ndax photo bi wërta nekk ci baar bi loolu ci jamonoy seblaat bi bi mu ci xeexee ñu porté ko plainte yëfee nar a ëppi loxo ñu ñëw seblaat bëgg mu def intervention biñ ko waxee seblaat wax ko nam demee seblaat dañu ko billahi lasi la ilaha illa huwa bu fekkoon am nga benn tomb ci Sëñ Tuubaa photo boobu sa bët du ci tege fa photo ba ne farañ la dem loowul nañ xool taalibe yi fii ñuy ne di woo sëñ bi ndax fañ war a ne lañ war a ne di ko woo wala ci seen bopp lañ nekk leen di ay caaxaan rek la nekk ci làmb jàkk bu wàdd niw yeeg bu ko defee sama classe gi di yéemu naan xool Sëñ Tuubaa tubaab bi jiitu na ko ci col gi sëñ bi jiitu lañ ci xol bi yan xol la Sëñ Tuubaa ne xoolu fookot Sëñ Tuubaa mënu caa ne noo ngi jéggalu bu baax a baax nag wasalaamu aleykum wa rahmatullah Amen.